waaw. man dafa am lu ma neex ci xar. élevage bi fi mu jool bu turee rafet. foofu la gars yi jox gars yi dañoo sévère ci xar yi. benn critère rek wala ñaari critère gars yi la jëntuwul la. mais xoolal xar mi xoolal mbote bi. xoolal li mu uuf ci dënn bi. incha allah xoolal loos bi. xoolal fàlla rek. te fàlla dafa am solo ci xar ndax mooy li nga xam ne. mais mbaa du la tooyloo bàyyi bàyyi. damay tooyloo mais jar na ko ndax xamul tax. la ko jar la ko jar. xar moom ñun ci la ñuy yëngu ci la ñuy def lépp. dëgg la. yaa may dégg mais fii nii dafa doon loo xam te ne damay rêvé. champion juddoo fi. dëgg la sama ñaari maasu kër maasu Baye Mbacke ak maasu Badara. wallaay sama ñaari maasu yooyu. moo fi ñëwee gis fi lu exceptionnel rek damay kontaan ndax dafa doon ñoo xam ne dañoo boole seen càmm yaagal ma ci di ma. moo tax lii ma ko fekkee. damay kontaan. wallaay ndeysaan dama ko bàyyi xel bu baax. waaw am naa si yaakaar xaru machine la de. machine laa la war maay wax ak yow. Modou kii kurkur la. da koy jël. pour suñu tegoon la pour Saalum tegoon. dina ko jigéen wala mu romb ko de. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi